yes Azoura Fall ginnaaw bi ñu leen dégloo li nga wax yëpp léegi nag ma bëgg yéen ngeen déglu ma man li ma wax Azoura xam nga man duma sa nawle xam nga pour lan nit dafa am luñ koy jàppee muy ngor bu ngor dalee ñu dañee si nit nekkatul nit dof la mooy li nga doon. Azoura ñu dem vif du sujet. Azoura ñëw nga sama kër avant élection yi di ma baalu si àq yaa ngi ma fekk maa ngi taxaw man Bathie Sarr El Hadj Diego ak benn policier xam nga ko xam naa ko. Azoura yaa ngi yore benn ring light ak ñaari téléphone nga ne ma Rifou dama ñëw pour baalu si laax parce que dama la tooñ si élection yi Serigne Mboup daf ma fay 7 millions ne ma topp la di la saaga day di la fenal di fen si yow rek pour détruire sa image pour Serigne Mboup am jàmm mën a campagne mu fay ma 7 millions ne ma après daf ma yóbbu États-Unis bi ma ko defee ba élection yi jeex may woo Serigne Mboup jëlu ma mu bloqué ma man laaj la ne la xanaa loolu moo tax nga attaqué Serigne Mboup temps yi nga ne ma waaw moo tax ma koy saaga parce que lim ma war a jox la ma joxul ma dem ba gis ne jullit laa man maa la tooñ ma ñëw di la baalu si àq bi nga may wax loolu maa ngi ak sama gars yëpp ñu ngi taxaw golf si BRT bi mooy benn. Azoura bi nga jugee si Serigne Mboup li tax man ma bàyyi la ma ne du ma sa nawle ki nga attaqué mooy Ousmane Sonko si projet Adji Sarr bi taxaw nga ma taxaw nga ne ma Rifou man xam naa lu nu lépp demee nga ne ma Ousmane Sonko moo nangam Adji Sarr nga wax ma si yaayu Ousmane Sonko wax ma si papaay Ousmane Sonko wax ma si ay problème famille yu Ousmane Sonko wax ma ba bi ngeen demee Saint-Louis ñu fa Ousmane Sonko nekkee loolu sa làmmiñ laa ko déggee yow Azoura Fall yow yaa ma wax lii. bi nga jigee si Ousmane Sonko nga dem si Fadilou Keita loo waxul Fadilou Keita si àdduna amul. bi nga jugee si Fadilou Keita nga dem si Waly Diouf Bodian directeur port 4 lañ nag 4e bi laa fàtte mais li nga wax si Ousmane Sonko daf ma tiital à ce point bi nga bougé dama woo xaali killa nag gars yi deewul lafañul gumbawul toxul mu ngi dund mën naa ne mooy ménageur nit dof kon li may wax am na seede xaali nit dof lay liggéeyal bi ma wooyee xaali ma ne ko aw ma numéro killa du ñu wootante mais comme yow suma xarit nga dañuy déggante jël message bi nga ne nit dof Rifou nee na Azoura Fall léegi la jóge këram yàq deru kullu autorité bu nekk Pastef commençant si Ousmane Sonko te boobu man booy Pastef yee ngi naan Rifou buggul Pastef ma ne xaali nga wax Ousmane Sonko mu méfié wu bu baax a baax si Azoura Fall. Azoura Fall sama kër la toog yàq deru Ousmane Sonko barki Alaaji Ibrahima Niass wër na Baye Niass bi ma yaakaar ma ne xaali lii nag wax ko waa Pastef ñu prendre seen